gën a yërëm ci sa bopp. xam ngeen xisa boobu bopp gëléem boobu ñu wàjjoon te yónnee ko benn faqir ci saxaaba yi mu daal di xalaat ni xiif naa lool yàpp wi neex na waaye diw daal defe naa moom ko gën a aajoo daal ko koy yónnee kooku yónnee moom itam daal di koy yónnee keneen moom it kooku yónnee ko ba mu dellu si ki ñu ko ñëkkoon a jox xam nga ne yërmande ak bëggante ak yéenante jàmm foofu la nekk moo ne day saxaaba yi ñooy bàyyi murit yi kon nag war nañ leen roy Sëñ Tuubaa ko wax jullit bi war na fexe ba du lekk lu dul lu teey mooy lu lew ba mu sol lu dul lu teey bu mu tëdd fu dul fu teey bu mu dëkk lu dul lu teey ndax dañ koy laaj ëllëg bu mu war lu dul lu teey te mu xam ne rek njëriñ moom gannaaw coono rek lay ñëw njëriñ gannaaw coono nee ñu lépp lu la waay rawe ba mu koy def yaa ngi jàndoog moom yaa na nga tàyyal ko wala nga naan bu ëllëgee wala bu gannaaw ëllëgee wala nga ne damaa sonn naa nit ba bis sàngam wala nga naan aw ma jot te ne alfaqir day nekk inna waqtihi fu mu toll rek na fexee def lu ko jëriñ rek ndax kat lu mu tuuti tuuti rek bu fekkee ne sell nga ko te yàlla rek a tax fay ga dana bari nii yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Seydina Muaaz rek boo ragalee yàlla dëgg lu tuuti loolee ci jëf ndax doomu aadama mën na am jamono boo xam ne julli na ñaari rakkaa ñoo xam ne teewlu na ko teewlu goo xam ne rek mën na koo xettali mën na koo def ci biir xolu sëriñ bi it ba nga xam ne sëriñ bi moom la jiital ci lépp kon nag bu ñu seetee ne murit yi bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa mu leen musal ci nax-nax yu bari waaye farlu moom kenn doylul walis ko nañ góorgóorlu ndax képp koo xam ne kii lam bëgg a gën li nga bëgg kat moo la war a gën a sonn koo xam ne kii it la mu yeyoo moo gën li nga yeyoo wala la muy am moo ëpp li nga am war na laa gën a nangoo sonn bari jéggalu taalibe fu mu toll day faral a jéggalu waxtu woo jéggaloo rek ñu baal sa bàkkaar boo Sëñ Tuubaa ko bind de nee na boo bëggee bañ a am bàkkaar jël faral a jéggalu dul dëkkee jéggalu astaghfirullah alazim te it jullit rawatina murit day fonk ñaan moom loo am solo la ndax bu fekkente ne nit ki tey ñaan na ne man de yàlla ma yàlla jox million suñu borom nangu ñaan gi ba noppi seet ne nit ki kat ñeenti fa ne ko desi ci àddina kon du lekk million bi nangoon na ko ba noppi waaye million boobu mu watteel la ko nga dundati juróomi at nga dellu ñaanaat million bi bàyyi woo bu may la ko ba noppi gis ne yow kat am na tawat ji war a dal waa ji te bu ko dalee day fajoo million bi daf koy fajoo nangu na ñaan nga de waaye mu wutale ko mu remplacer ko tawat jooju wér wala mu bañ koo dal naka noonu ba muy gis ne bu million bi ñëwee jëriñ ko mu sokk koy jox moo tax ñaan nag booy ñaan dafa ami charte bu charte yi matee rek ne la wóor na nangoon waaye bul na mukk nanguwul ndax bu dana nangu fukki yoon am lu koy gàllankoor loo xam ne bu ñëwee du la jëriñ ñu faye ko loola boo continuer ñaan rek ba yooyu jeex ñu may la moo tax ci li koy gën a gaaw a nangul nga teewlu sa melow sëriñ bi nga yaakaar nga teewlu meloom ni mu mel ci sa xol bokk na ci yi nga xam ne dana tax ñaan a gën a gaaw a nangu waaw xasida yi nag ni ma ko waxoon rek sëñ bi def na ci ñoddeeg jañ ci yëpp ñoddeeg jañ daanaka ci lépp man ko waxe woon rek xam ngeen ne bi muy tëral yoonu murid ñu ko tàmbalee ci ñaari téere yi mu bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw xoq gàtt na waaye matale na yoonu tasawuf yëpp ndax taalibe yi dañ daan boole ber gi mu leen ber duñ jaxasoog waa adduna nga xam daf leen di tàggaleeg bàkkaar dana leen tàggaleeg bàkkaaru lamiñ du ñu jëw tàggaleeg bàkkaaru bët du ñu xool lu ñu war ndax nekkuñu ci biir dëkk bi ñu nga ca daara ja wéet tàggal leen ak bàkkaaru nopp du ñu dégg itam ay caaxaana ki po ak jëw ak lu bon noonu itam leen tàggaleeg bàkkaaru loxo seen loxo du laal lu xaraam seen tànk du dox jëm fu araam noonu mu leen fegale mboolem luy bàkkaar fàtteloo leen adduna ci beru gi ñuy beru xiifal leen ngir toroxal seytaane dàq seytaane néew ko doole maral ko ba du leen jege boole ci xasaayid yi tur yàlla yi ñuy jàng dal di àgg ci yàlla loolu moo doonoon méta dem loolu nag bi ñu koy tëral xoqa ala saadatina amwaati tabkil raadi alayhim ka samawaati xam ngeen ni wax nañu alqaadi ma jaxate naan moo bindoon baatu xoqa bi rek yénnee ko suñ beeg ak yeneen circonstances yu bari yoo xam ne tey wax ne xoqa waaye xoqa moom li leer moo di bu ko ma jaxate kala rahimahullah bu ko waxee bu ko waxul
sëñ bi daf koo bind ngir yoon wi tëral yoon wi ngir tëral yoon wi moom jaar na ci bu yàgg taalibe yi la bëgg ñu jaar ci noonu mu doon def taalibe yi nga xam ne daje naa ñoom ndax leer bu fekkee ne sëriñ bi mat sëriñ dëgg day xëcc leer gi ba mu mat ba lépp ñëw mu bàyyi ko fa ndax su fekkoon ne moom ci boppam ni mu mat ni mu feeseeg ni mu mateeg ni mu doone lépp mu war na képp ku aju ci moom àjjana ba noppi dem te amul ñeneen ñi mu tërbiyee duy leen ba nga xam ne bu demee ñooñu dañ koy sottandi ku dem bàyyi ko fi ñooy mujj ñëw seen chance du bari loolu moo taxaw mu tël nag yoon woo xam ne jaar loo na ca ña sësoon ci moom ñu njëkk a ñëw muy kon ngir jàngal leen ko muy wane ay melo yi nga xam ne ñooñee meloo woon nañ ko lillahi nga ne askay qawmun aw gaay wala nga ne suñu borom am na aw gaay yoo xam ne bërëb bu ñu wàcc tabek suñu borom daal di fay wàcc ci baatin ak ci zaahir jaww jëpp suñu borom daal koy leeral nit ñi di noyyi leer gi di ko naan te duñ ko yëg képp ku gëm di ko naan mu ne tastaqum kullu ardin yanziluna biha sépp suuf suñuy wàcc suuf si daf leen di namm yàkkamti leen di leen yàkkawliku ni nga xam ne suuf su mara mar noonu la yàkkamtee taw ida laqitahum aw kunta zairahum bihim min faraqatka dahra aw zaaru boo waxtu boo doxee ba dajeel ñoom wala nga dem ziar leen suñu borom dootu la bindal bàkkaar mukk ci sa dund bi ziarati talqa kulla makrumatin wa yantafi bi liqaai alfaqru wal aaru ndax ziare gi nga leen ziare ngay la suñu borom dafa la jëpp teraanga te nag daje gi nga dox it ba dajeeg ñoom ñàkk a gàcce suñu borom tàggale na la ak ñoom gaañu nga xam ne asamaan yeeg suuf yi dañ leen di jooy ndax melo yooyu ñu melo woon nga xam ne mooy melo yi nga xam ne moom la sëñ bi wane ci xoqa te jaarale woon ci taalibe yi te bëgg ñu di ci jaar ba faw wala ña njëkk buñ ci jaaree jaar gu mat ba noppi itam bu ñu demee itam seeni raglaat dana màndi ñi fi def ak ci seenu mar mu ne tabki layaali alayhim wa shuhuru ma an guddi yi ak weer yi ak ngoon yi ak suba yi dañ leen di jooy xam ngeen ni gannaaw xoqal diir bu yàgg lu jóge fukki at ëpp na fukki at la way bakkaytu saadaat kii sax waxtu yi xam naa li ci bariwul noonu doy na tuuti mu tànn ci yenn ti bay rek mu ne qawmun bi aslihatin a'daa'ahum qaharu hatta alaw bil mazaaya wal karamaati mu ne ay gaay lañu ñoo xam ne ñoom gànnaay yi nga xam ne moom la suñu borom tëgg jox ko gaayam yi gànnaay yooyu lañu fab xeexa ko seeni noon ba not leen noonu ñi kat jubluñ ci noonu ci nit ñi noonu seytaane ak bakkan ak bànneex ak adduna la xataa alaw ba ñu kawe lool bil mazaaya ci ay may wal karamaati ay mazaaya ay may lan mooy mazaaya ci ahlu tasawuf du ñu dégg mazaaya may yooyu mooy lan may gi day wàcc ci cëri nit ki lépp mooy ni may waxe woon ci tudd yàlla tuddkatu yàlla bi bu ñëwee ba ñëw ba am na foo xam ne bu fa tolloo waaye sore na mazaaya yooyu ñëw mazaaya yi ci cër yëpp la nekk masiya bi bu téenee xool asamaan seen aras ak kursi seen lawh mahfuz bu xoolee seen tabax li suuf bu xoolee ci horizon bi seen ba fa adduna yam wet gu mu doon muy ci bët naka ci tànk diggante penku ak sowu mën na koo jéggi benn jéggu mën na ko cee dox borom masiya yooyu naka noonu ak déggam itam nit day nekk fii ci France nit di wax ca Indochine di ko dégg te yëpp tegtal yi du jeex lañ ci am naka noonu ba cër yëpp mat loolu mooy masaaya yi wal karamaati karaama yi nag moom tedd nga yooyu mu leen jox tedd nga yi moom mooy béréb boo xam ne bii mooy ni ñu ko waxee woon ci lillaahi qawmun izaa halu min filatin rek nit dana ñëw jox la loxo duñ ko bindal ci bàkkaar fépp juróomi at wala kii moom ku ko jox loxo fépp fukki at duñ ko bindal ci bàkkaar kii ba muy dee duñ ko bindal ci bàkkaar kii ñu baal ko ba faw nga xam ne loo laal mu barkeel lu askanu ci yow barkeel mooy karaama yi kon nag masaaya yooyu ak karaama yooyu ñooñu nga xam ne not nañu ci gànnaay yooyu
seen noon yooyu yëpp ba amatuñu noon seen digganteeg yàlla di xàlluñu xàll mu leer nañ ñi dara doxul ci diggante bi ñoo moom loolu le diggante maqaama yooyu nag ak maratib yooyu moom la sëñ bi daan fàggul taalibe yi taalibe yoo xam ne dañ leen di nëbb li leen yàlla defal ndax bañ danañ sakk nopp taalibeem bi bëgg a àgg damm làmmiñam damm ay tànkam damm loxoom la mu waroon a dégg ci waxtaan waa malakut du ko dégg la mu waroon a séen du ko séen la mu waroon a xam du ko xam ñu nëbb ko lépp te fekk na àgg na foo xam ne loolu lépp waroon na ubbi ko ci moom waaye yàqu-yàqu yu bari yooyu moo tax war a fet loolu fet yu mel noonu nag mooy tax a mat koo xam ne kii mënuloo loolu mën ngaa defar ba noppi mu yàqu seytaane ñëw yàq ko mën ngaa defar ba noppi seytaane yàq dañ ne dafa amoon ay gaa yoo xam ne dañoo tukki woon ci géej gi war ci seen gaal bi ñu demee nag fekk ñoom am nañu ay noon yoo xam ne dañoo xare woon ba xare ba jeex ñu dajee nag geneen gaal goo xam ne ñoo leen gën a bari te ca noon yooyu la ñu bokk ñu daal di dal ci seen kaw fekk nag am na benn wali boo xam ne mu ngi ci gaal gii gën a ndawe bi nga xamee ne xeex nañu ba ñëw di leen bëgg gañe mu daal di taal gaal ga ñee nekkoon fekk nag am na beneen wali bu fa nekkoon boo xam ne mu wali bu mag la xam na loolu lépp waaye bi nga xamee ne kee taal na gaal gee ci karaama mu daal di koy sàbbi moom rekki lam amee woon lépp rekki lam amee woon ba nga xamee ne xeex nañu ñoom ba ña ca des ña raw ñoom ñaar ñëpp yàlla dogal ñu bokk ci ña raw bokkuñu fu ñu dëkk waaye wàllu yi nga xam ne moo taaloon gaalub ñële ba mu demee gis na li mu amoon lépp nangu nañ ko maanaam rasmaalam yëpp dem na xamul nu mu dañee fu mu jaar muy wër nag di nemmi ko di siyaare ay wàlliyu di jaamu yàlla ba ñu xamal ko nag ci gént ne ko la dal mu ngi la dalee ci bis boobee nga taalee gaalub noon yi ngeen doon xeexe ndax yow day dangaa taal puudaru buur bi te bali buur kenn du ko taal ci lu ko mat te amuloo woon sax ndigal ndax foofu nga ko doon taale ku la ko dàqal na taala nga fa waaye feeñul sax ci dal nag jaaxle nag nan laajte nag dugg xelwa ak al istixaar nan la mën a jotewaat ci rasmaalam boobu ba ñu tegtal ko nag waajee yi nga xam ne moom la àndaloon ba mu demee fekk ne waajee day yenu waan rek solo ay sagar di nit ku ñàkk solo ci saahir waaye ba mu demee nag fekk moom bu mu ko séenee xam ne ne kee dañ koo gindi ba xamal ko ne ko la ko daloon moom nii ci moom la jóge ko yow mu dal di koy tërbiyawaat na ko ay at soog koy yërëm delloo ko rasmaalam xam ne kon ak defar moom day ànd ak lépp bunt boo xam ne bii yàqu mën na caa jóge rek ñu fatt ko mën na noo defe naa ne bu fekkee ne dina am ay laaj Marseille li mu yore woon lépp safar taxi yi jël ko nax ko daal ba amul lu ko eggale Italie waaw mu des toog fi un mois amul ko yónnee xaalis waaw kooku ndax mën nañ ko jox ci asaka ji wala déet da ko jàllale Italie Ibnu Sabil de mu ngoog ba nit boole ci juróom-ñetti ñu moom li nga xam ne sax xëy na mën naa am sax bu amee alal Sénégal it ak bu ko fa amul yëpp waaye fii daal ñëw fi dara kooku moom mën nañ ko jox asaka laaj bee cheikhul murabbi ak cheikhul tarxi maay cheikhul muraqi kooku moom daanaka wax bi ci tur bi ci arab teqalee na leen cheikhul murabbi ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee ci xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba boo ko yoree mu ne sëriñ ñett la ndax booba nit daf koo laajoon ne ko ndax waaw ku am sëriñ ba noppi sëriñ ba soreeg yow benn dafa faat wala mu dem ci réew yu sori yoo xam ne mënatuloo am xabaaram wala mu mën la digal wala mu tere la wala mu xamal la dara ndax bu boobaa da nga war a wut beneen sëriñ wala da nga caa war a sax rek booba loolu la ko nit ko laajoon mu tàmbali ci tontam ne bala ngay laaj ndax boo amee sëriñ ba gisatoo ko na ngay def da ngay njëkk a laaj lan mooy melay sëriñ ak lan moo di sartam loolu nga war a njëkk a laaj ñu ko danaa la xamal ne la sëriñ ñett la cheikhu taalim cheikhu tarbiya
cheikhu tarqiya benn bu ci nekk am na ñetti charte cheikhu taalim moom ay chartam na xam kitaaballahi wa sunnata rasulihi na xam alquran ak hadis xam sunna xam fiq bu baax na am lamiñ wu leer woo xam ne lu mu la wax doo ko jiixi jaaxa doo ko sikki sàkk daf day leer na amut maandu goo xam ne li mu jàng daf koy jëfe bu xamee bu amee loo xam ne lii laaj nga ko te xamu ko mu am maandu mën na leen xaw ma ko waaye diw xam na ko cheikhul muraqi day nekk sëñ boo xam ne gannaaw bi mu xamee farata ak sunna maanaam xam fiq ak tasawuf ak tawxid ba noppi tawxid moom moo jiitu fiq ñëw tasawuf ñëw ndax loolu imam malik wax ne man tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa wa man tasawafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaqa sëriñ boobu bu xamee loolu ba noppi na nekk nit koo xam ne dafa xam taqallubaatul jawwi ak al ajraamu samaawi ak seeni wëndeelu seeni dawroog yépp ak ni muy jeexitale ci suuf si xam xew-xewi adduna yi fa muy jóge ak li muy yàqal nit ñi ni mu leen di def ak la koy galgal ba du leen yàq xam itam nafsul aadami yi xam ay lëgg-lëggam ak rëjj-rëjjam ak yàqu-yàqoom ak fi ko seytaanee jaar na xam yooyu yëpp mën koo tàggat xam nga ni kooku yombul nit nga xam ne boroom xam-xam la ba noppi xam na ilmul hayati lañ koy wax bopp bu leen neexee wala ilmu nujum ñu mag ñu daan wax xam ngeen ne biddiw yi am nañu taasir maanaam jeexit yi ñuy jeexital ci suuf si ak waa suuf si nga ne da ngeen jékki-jékki rek jamono bi am nit ñu mel ne yàlla daf leen xiir ci dara wala ndox ñàkk wala daal am loo xam ne daanaka day dajale réew mi wala mu dajale réew yu bari wala mu dajale adduna bi yooyu yëpp ci ay xew-xew da ngeen ko di faral di gis wala at moo xam ne dafa bari ay musiba ay lakk ay ndee ay guerre ay yooyu yëpp dafa am cheikhul murabbi day xam loolu xam biddiw bu fekk bu nekk ci jamono jumu lan la war a def ci waa ci ñi ci kaw suuf si ak lan moo ko war a mën a dindi bu dee jaamu yàlla bu muy digle bu dee sarax bu dee jàng alxuraan bu dee lu mu mën a doon rek nga xam ne dina ko xam nga xam ne kon kii muy tërbiya ni mu xamee ni médecin bi nga xam ne ku mu passé yi ni muy xamee sa jàngoro noonu la xamee jàngoroy xolu nit ki ak jàngoroy ruuxam nga xam ne dana xam ne lii bëgg a ñëw nangam lay def ci moom mu sant ko loo xam ne wala mu defe ko noo xam ne dana ko fegal ba du am mu xam itam noonu xew-xew yi adduna yi ak réew yi ak yàq yi ak jikkoy nit ñi ak seenu jaxasoo ba nga xam ne li muy indi ci nit ñi mu xam ko mën koo fegal ki nga xam ne moom lay bëgg a def tarqiya moom lay bëgg a def tarbiya ngir yar ko jaarale ko ci yoon woo xam ne bii dana mucc gis ngeen sëriñ bi radiyallahu taala anhu noonu mu doon def samp daara yi noonu bu fi nekkoon ba léegi mën na am mu defee ko neneen ndax fu jamono bi toll rek ak nu yàq-yàq yi dikkee ak luy seen nature ak nañuy yàqe ak nit ñi muy fegal loolu nañu demee ak nañu mel ak seen fragilité ak seen lucidité ci loolu dana ko xam ba mu mel ne rek docteur bi nga xam ne ni muy aare malade bi ci loo xam ne bu ko lekkee wala mu naan ko mu yàq ko wala waxtu woo xam ne bu ko doxee mu yàqal ko dara wala mu tere ko aar ko noonu ximiya boobu noonu lay aare ki muy defal tarqiya ngeen ne noonu xasaal yi wax ne ni nga xamee ne docteur bu fukki nit ñu bokk benn jàngoro bu ñëwee ci mu boole leen benn saafara boo xam ne ñooy tolloo la ñëpp mu ne dana ci am ñu wér am si ñoo xam ne seen jàngoro dana dolliku am si ñoo xam ne mën nañoo alko am si ñoo xam ne du leen jëriñ dara du wàññi seen jàngoro mu ne ndax ni nga xam ne war naa bàyyi xel ci seen âge ndax kii bari na deret wala ku néew deret la ndax kii dafa néew doole wala am na doole ndax kii ku bëgg lekk la dégg nga wala ku bëggul lekk la kii ku tayyel la wala ku tayyel nga xam ne yëpp médecin bi war na koo xam melal xol yu bon yi diggante añaan rëy bëgg àdduna bëgg daraja bëgg féete kaw ku nekk ñàkk a toroxlu bëgg alal fuqale tayyel bari nelaw yooyu yëpp nga fexe ba ki koy dindi ci xolu nit ki ba nga xam ne dootu am jàngoroy ruux mooy tarbiya ñun ilimaan yi ñu fi fekk ay arab lañu jumaa ji
ñoo ko fi def bu ajjuma ñun ñëpp fi lañu julli si ñu ilimaan ratib bi fi ñu julli si yenn jumaa ji ma nga fële Alaaji si mële mooy ilimaan bi léegi su fekkee ko ñu teen comme jumaa ji julli nañu waa marché yëpp julli nañu jumaay Alaaji si julli na ndax ñun murid yi mën nañoo toog xaar Touba julli ndoo ñoom waaw moo tax décalage heure bi waxoon naa ko ne dëkk yu bokkul fenku jant bokkuñu sow bokkuñu tisbaar bokkuñu takkusaan bokkuñu benn waxtu kon bokkuñu ma illustré loolu ci benn xissa boo xam ne ki ma ko nettali ku ma wóoru la mu ne ma sëriñ diw sàngam fekk na sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu ci dëkk sàngam ñu nekk ci weeru koor xam nga weeru baraxlu astaghfirullah dañ wóoratuma mu nekk fa ba nga xam ne takkusaan a ngi jot mu war a defe naa weeru koor la mu war a wari ji këram nga xam ne bis bi mooy 26 mu dem ba jant sooy ko ci benn dëkk ñooñu gis weer wi mu ne gannaaw dama doon wari ji rek sama kër te léegi weer wi feeñ na ci diggante bi dama defoon ne ëllëg daanu ko woor maa ngi dellu fa sëñ Bamba waree fa dikkee ko man day Mbàkke dellu si naa ne ko lu ko waral mu ne ko man day dama amoon yéene waree ji sama kër bi ma demee ba dëkk sàngam nag ñu ne daal weer wi feeñ na mu ne naa wàññi ko kon julleeg yow soog a dem mu ne ko dellul ba fa nga gisee woon weer wa yaa ngi ñooñee ngeen wari fa te ngeen bàyyiwul ba a gis weer ko tënkee waxtaanam moo gën a am solo moo di ni ñun ñi nekk fii amul sikk sàkk ni ci atte jullit rek charia la ñu mën a basé woo ci atte charia boobu bokk na ci ba ca gën a am solo moo di ni ilimaan yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi bu fekkee ni nii natt nañ leen ba seen maandute doy ñu ñooñu fu ñu wooree war nañu woor fu ñu wooree war nañu wari waaye yàlla dafa def ni man mii bokk naa ca ña nga xam ni ca conseil imam yu mag yi ci Paris ca laa bokk gis naa ni bariwul ci recteur yi ñuy wax recteur musulman yoo xam ne ni maandu nañ ca ñaareel ba itam la nga xam ne nii moom la ñuy daw pour bañ a xool waa Sénégal ba wareeg ñoom wala ba tàmbali wareeg ñoom naka jekk itam fii jëluñu seen matuwaayu charia bay jëlal seen bopp ay nit ñu maandu ñuy xool jaww ji ndax weer wi feeñ na wala weer wi feeñul pour mën ci basé wu ci woor ña ngay basé wu ci woor ci télégramme boo xam ni mu ngay jóge ba Arabie Saoudite te xamuñu télégramme booba ndax yéeféer a ko def wala yahud wala keneen te itam Arabie Saoudite ba ñuy basé wu di woor bu ñu seetee ci li sëñ Sam waxoon nit dëkk bu nekk am na jaww boo xam ne moo ko gën a jege ci waxtu ñun Sénégal moo ñu gën a jege ak Maghreb bi ci réewu jullit ak Algérie que Makka ba nga xam ne bu ñu waroon a basé wu ñii bu ñu gisee weeru ci wala ñu waroon a basé wu noo ca Makka ndax dox nañu suñu diggante lu tolloog bis ba nga xam ni kon mën nañu li ñuy ñaan sunu borom mooy fexe ba am ay ilimaanu nit ku ñuul yu africain yu maandu yu fi nekk ñooñu jël seen matuwaay bañ a dépendre ci naar yi ci dara ñooñu di xoolal seen bopp naka charia di waxe boobu dootuñu soxlaati seet ci Afrique ci dara fii yëg loolu nag matuwul la gën a maandu mooy sunu imaam yële ñu bàyyi fële la ñu gis ni ñoo gën a maandu ci ñun te ilimaanu naar yi waaw mu lu la ñu ko waxoon rek lu la wóor rek lu wóoru daal mooy ni charia ànd nga waaye sikki sàkka ñu ci daal bu la doyul maa ngi leen di nuyooti di leen sant di kontaan lool ci daje bi ndax lii mooy daje bu njëkk bi ñu njëkk a gisee yéen waa Marseille di leen xamal ne nag waxtu wi gàtt na gàtt goo xam ne
waxtaan du fi xaj moo tax damay jël rek fukki minute ak juróom gën ngaa bari juróom-ñaari tomb yi ma bëgg a waxtaan ak yéen ma bàyyi ko jël ci rek ñaar wala ñett su fi xajee su ko defee ma jox sama professeur sama kilifa Sëriñ Sambay sama xarit aussi daal mu jël waxtu yi far waxtaan ak yéen ndax wax dëgg yàlla ñaari conférence xaju fi li ma bëgg na leeral nag bari na waaye dama ci tànn ñaar su ci xajee ma tànn ci ñett yu gàtt su ko defee la ca des nag su laaj suñu amee waxtu wu ñu mën a laaje su ci laaj tàbbee xëy na ñu jéem koo tontu xam ngeen ne man nag sama waxtaan la cay ëpp ñaare ak fa muy tàmbale ñaare mooy Xaadimu Rasuul ndax damaa ñëwul waxtaan ci islam sëñ Saam toog loolu moo tax xam ngeen ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mbiram lu ñu mën a layal ci alquran ak sunna waaye damay tàmbale rek ci la yàlla wax wa in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dunubakum kooku alquran la yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mooy wax mu ne su fekkente bëgg ngeen yàlla ndegam dëgg la ci yéen da ngeen may topp man Muhammad su ngeen ma toppee man Muhammad alayhi salaam yàlla dina leen bëgg dina leen jéggal seeni bàkkaar waaye aaya ba dafa bari coow ndax borom xam-xam ni dañ cee coow bu diggante wala maa wa sariya waa sariya ak diggante waa xaqiqa waaye bi ñu gëstu li ñu def ci bitim réew ak ci Sénégal la ñu doy mooy lii mooy te it noonu la ko sëriñ Mouhamadou dem firee mooy yonent bi alayhi salaam bi mu waxee loolu wa in kuntum tuhibbuna allah ma nga ca jublu ñi nga xam ne ñoo sàkkoo egg ci suñu borom jubluwu ci ñi nga xam ne ñoo sàkkoo dugg ci islam rek waaye ñi sàkkoo wuti yàlla taalibe yi lay waxal kon ñi sàkkoo tarbiyewu su ngeen ko bëggee fattabi'u nii mu ne nuun ngi taqaloog yaa gi bokkul ak yeneen nuun yi ci des nii mu ne nuun googu tuuf si mooy alxaqiqa almahmadiya mooy Seydina Mohamed pas Seydina Mohamed en tant que nabi déedéet Seydina Mohamed en tant que cheikh murabbi sëriñ buy tarbiya di egg la ca yàlla ñu muy tarbiya awliyaaw yi ak aqtaab yi ak xutb ak xaws yi nuun googu la Cheikh Ahmad Bamba làqu moom ak mbiram ak waa këram moom alxaqul mahmadi yi googu ndax lii waral loolu mooy sunu yonente bi alayhi salaam fii waxut ne wa in tutiuhu tahtadu su ngeen ko toppee da ngeen jub déedéet kooku sariya la ko mun ko topp moom yoon wu jub baa ngooku mooy wucc àjjana waxul it ne wa man ataa rasula faqad ataa allah ku topp Muhammad alayhi salaam topp nga yàlla déedéet waxul loolu maanaam aaya bi bokkul ak ñaari aaya yi ndax waxul fattabi'u sunnati topp na ngeen topp sama sunna waxul it fattabi'u sabili waxul it loolu da nga ne fattabi'u nii man Muhammad en tant que cheikh murabbi en tant que un guide spirituel ku eggale ca yàlla loolu kon fa la ñuy seete mbirum Cheikh Ahmadou Bamba ak yoonam ak waa këram mu nekk point bu xam ne débat la ñu jàll leeral leen ne leen Cheikh Ahmadou Bamba lu jiitu muy engagé di nekk sëriñ di eggale ca yàlla nangoo jaayanteeg boroomam mbooloo wékku ci moom mu war leen a àggale ci sunu borom war leen a ràmm yawmal qiyaama loolu dafa nekk responsabilité bu rëy rëy waaye Cheikh Ahmadou Bamba bi mu tolloo foofu yaakaar naa ne am naay seede ba mu jógee taxaw sunu borom daf koo won mbooleem ñi nga xam te ni ñoo nar a wekku ci moom ci mujjug jamono fii ba nay tukki mu gis leen maanaam am na ñoo xam sax juddooguñu ñépp la gis am na ci it ñoo xam ne sax kenn du leen xam ci àddina yawmal qiyaama rek lañ leen di xam ndax du ñuy doomu aadama taalibeem mi yépp la gis ba leen gisee nag ba noppi dafa am
lu ca lu mu warloog ñoom ndax ba mu jógee dafa gis ñoom ay wàññeeku ak yu doy waar yoo xam te ne nii faw ñu ràmmu leen baa du baax ndax la leen suñu borom sant ci diina ja lu ñu góorgóorlu duñ ko mën a matale dafa mel ni daal laaj ba mu déyanteeg boromam mooy lii mooy yow sama borom kon jaam ñi nu may def ba ràmmu leen ba kenn du leen lakk dafa mel ni noonu la mu ne ko xanaa loolu lu leen manqué nga yenu ko yow boole ko yen bi loolu bokk na ci yen bi Sëñ Tuubaa yenu woon dënk di tawal di wéy te tawatul balaaya